nous disons que ça y est, ce qu'on a abordé, nous disons dañuy xam bu baax li ngay wax lan la exactement Mohamed yow lan mo lay inspiré da nga am kou lay bindal wala yow da ngay tok ni rek affaire yi di ñew wala lu Serigne Saliou def ci yow la waaw kay wax ci fi nga daane sa kaddu non lu Serigne Saliou def ci man la ndax amna ay référence amna ñu ay référence amna ñu ay ay sang yo xamni ñom lañuy roy ñuy ay way kat yu mag de werakan yu dan way Serigne Touba ku melni Serigne Moussaka Serigne Baye Diakhaté Serigne Mor Kayré gañi ñi dan way Serigne bi bari nañ sawo sa ñu téwlu len ngir ñëk gi ñu ñëk ci jamono gën ño xam jamono baati wolof yek ni ñi rabanté ak wax yek yoyu ak di tatan ci ñom xam xam dañuy dañ leni tewlu ak di len deglu ak di len baye xel ngir meuna fortat lolu ngir meun ko jariño waye man limay def makoy bindal sama bop man may khalatal sama bop man album yi nga xamne makoy genné sax buma démé studio may wax teug bi ni la ko bëggé aw bi ni la ko bëggé manam may arrangerel sama bop lepp technicien bi amul luddul ma ñew mu tégal ma micro yi ma ñew mu enregistrer yangi deg mixé mais man lepp makoy arrangerel sama bop ni nga xamni ñoy aaw sax ni technique yi ñi aawo man ma leni wax aawo len ni way bo ci deglu rek gis mu jaar yon rek xamal ni ma def arrangement yi lolu nak ndimbalu yalla la waaw lolu mom ndimbalu yalla donc Mohamed yangi wax sank lu am solo peut-être bayiwo ci xel bu baax moy que ne nga daara ja nga nekkone et que sa alcorane soriwul comment ça se fait yow nga nekkone ci daara ja et que alcorane bi demewul non waaw kay c'est parce que moy limala junju sank xeyna li la Serigne Saliou namon ndax buma jangone yenn jangi ba yeey tere yi suma ñewé di wax li dañ nan ko jang du doon kéman man ci samam xel yangi deg lolou la ci jangate ndax daf ma delo si ma xamni ndeke sama daw yama dan daw ndax dama nekkon ci dar yi dan daw dawuma nek goné guuy tok man ciéré ji neexna amna ñeex ma daw yangi deg wala dawuma bëgg mag bu may nogatu té mag yi nekkon ñi nek ñu limay wax ñi nek ci dar yi xamnañ ni bo nekk ci dar ak mag ñi dañ dan nogatu xalé yi ba lolou mo taxan señ bi bëggul woon mak muy door gone man nak dama dan soukandiku ci lolou bo mak muma lal moy jeulna samay dal dem sama yon yagi deg yo lañu wax rek nga daw duñu wax rek ma dem legi nak dem yoy nga xamni dama ko dan daw dem ba jaaxal sama papa pour deugalal li muy bëgg wax ni dama bëgg deglu mu baax daw yoy mo don daw demon na ba jaaxal sama papa bis mu jël siyadam bu baax jël kamilam bu baax ak ay koparam dem siyari gi Serigne Saliou bobu dax ma don bolé Serigne Saliou dem ba ci Serigne Saliou ne ko mbacki kat li dama la ko siyaré waye dama lay sante dila gërëm waye nak mbacki dama am ak ñakare ndax dama am ñaari dom yu ne ci daar ji Khadim ak Mohamed Khadim mom ma nga ci daara ja waye Mohamed mom day ñew rek mbacki ma bëggoon nga dimbali ma ci ba dootul ñëwati mu tok ci daara ji sam papa wax ba nopi Serigne Saliou ne ko sallaw de nang ko bayyi ndax li nga bëgg ci mom lepp Serigne Touba dana ko def moy li ah moy li ma lay leral ni moy do moy sunu yalla mo xarañ bo xamni manam da am lo xamni dang koy mëna expliquer mais amna lo xamni mënu ko expliquer waaw c'est amay deug mais dal man non la ci jang sama dundu ak sama vie man non la ko jangate ci ni dal lepp ndeke Serigne Saliou moko programmer c'est yow kon de ngeen bëgg bi mo bëggoon ki nga xamanteni ni modi Serigne Saliou ba tax tay mo exi fi mo exi Mohamed dañuy xoos tuti jall ci li nga xamanteni ni xewon na fi yagul da moy lo nga xamanteni defon nga ko grand théâtre mu nekkon lo xamanteni lu am solo la Mohamed gaay yi don ko xaar fenn peut-être mu ñew indi benen
affaire bo xamantene ni nit yi fa nekkone dañu sax jaxlé won mohammed yow naka nga def ba dugg ñew né peut-être ki nekkone ci li nga xamantene modi micro bi né amna mohammed amna gan yo xamantene ni mauritanie lañu juggé ñepp fogg né peut-être li ñu doon wax peut-être lo am lo bañu xaar biñu jik jik gis la nga ñew seug def affaire daal jik jik rek daal di tepp dindi kala gi la xassu gaay yep yu xoo lan la def bëgg nga tawé xalaat sa bop waaw lool de sawara wax parce que liggéey dafa am solo manam aduna lepp loy def lu ne rek di ci yéssal kër sax boko tabaxé ba mu jek day jar parfois nga dem di yéssal ya nga dégg kon aduna loy def lu ne rek da nga war diko di yéssal di innover comme gaay ñi xam nañ ma ci spectacle ndax mën na né man yalla dimbal na ma ba ma bok ci waykatu diiné yi nga xamné ñoo ñëk dem grand théâtre def fa spectacle ba tay bari na ñuy def spectacle mën na né ci loolu lañ ko gissé ma and ci nak ay professionnels yo xamné loolu moy seen métier ndax man dama mësa gëm lool ni woté salle bu melni grand théâtre du ñëk du rek ñëw way nit ñi bëgg après ku nit ñi bi mais li ngay wax faaw nga jëm ko jouer ay rôle nit ñi mëna xam li ngay wax toujours bo gisé rek sa yu may def grand théâtre dinde ay fetch kan ay danseuse lolou rek la ci djublo woné ngir bo xolé ni ñi fetché sa di nga xam ni limay way lañuy fetch lañuy expliquer ndax man limay way thème la té damay bëgg bu ñi ñëw di fetch ñu fetch ci thème bi nga xam ni lepp jangalé lay doon fetch bi day wax teug mi day wax way day wax lepp day aw yi day wax man lolou la motax damay bëgg tout temps sama spectacle di am valeur ba ki nga xamni nekul senegal sax bu jakarlo li diko setan yemu yaangi deg wa man nak mebet yoyu la yagam di ci liggey nak di profito di ci remercier seigne saliou wakana xan moy nar bobu nekkon sama wet tuba bobu mom idee yoyu ci beuri est ce que du mom mo la wax kay defey ko ni peut-être waaw mom moy def idee yoyu mon idee yu beuri ba ci sama tournage yi mujj yi mom idee yu ci beuri mom mokay joxe ay idem la mais des fois ñu depo ci ay idee mu xalaat lu rafet ma xalaat rafet ñu boole mu soti day tax mu gëna neex gëna xalaatoon nañ ko lu yagg mais ni mu démé non scénario bobu lolu ci collège lañ ko xalaaté lolu fofu la grand théâtre d'accord da ngeen ñew ba fofu idée bobu do ko idée bobu sa gu ñew machallah jaar na yoon kon je peux dire donc dañuy ñew touti sa digënté ak nga xamanteni ni moy serigne cheikh bu serigne taliw ñu gis ni que ne yeesal nga sa njibal si mom lu yagul dara sen digënté yeen ñaar waaw moy digënté talibé akup serignam serigne cheikh nima koy waxé mbacké ma ngi koy ñaanal mu yag vitéwer ba yene ji mu yene liggel serigne touba ci eut bayam bi mu defé ko ni mako beugé bayam bu tedd bi nga xamni moy wajurum wi gën yalla nako dimbali ba mo motali yenem yépp ci mom waaw mom nak moy serigne kep ku bëgg serigne saliw moy serigne kep kuy tuddo serigne saliw lolu mo waral muy man ak kum mana don yeesal sa njebal ci mom da jaadu waxtu wu ne sa su ne chaque seconde chaque heure da jaadu nga yeesal sa njebal ci serigne cheikh ndax mo fi taw serigne saliw di khalifam ba nopi di deug serigne saliw mbake lolu mo waral ñu yeesal sunu pass pass ak sunu ngëm ak sunu lepp dem jokk ci mom ngir fassiyene wayele sunu liggel serigne touba ci mom ndax serigne cheikh ku ne xamna ni mu mel ci yoonu mouride ku ne xamna ni mu mel ci l'islam ñepp ñi mu bokal mam ñi mu bokal bay ñepp xamna ni ki ci liggey sunu borom rek la ne ci diko jaamu ci diko selal ak teggu fi serigne touba bëgg ak aw leram teggu fa rek ci la nek lolou kep ku yalla may xam nga ni serigne cheikh mu serigne saliw ci lolou rek la nek lolou mo waral aduna yabuko alakhira yabuko ken yabuko motax ñun buñuy tuddo serigne saliw
wala ñuy wax serigne sario bala mo safé bala mo neex ba nga mën ko wanasu ba mu jall faw nga dem yéssal sa ñëbël ci serigne cheikh très très important donc dañuy xoss souti dem ci li nga xamantene ni moy ci côté social bi mohammed est-ce que dinañ la faral di gis dans le côté social ngay def ay affaire yo xamantene ni soxal na li nga xamantene modi askan bi parce que tamit nek na lo xamantene lo am solo la ak si nit ko xamantene ni ci lo meunt yeungu rek di bayyi xel askan bi dafa am solo parce que askan bi moy nit yi so amulé askan bi li nga bëgg yëpp yo do ko am en tant que personne wa xam nga manam ñun li ñuy def manam mën ta wéssu social teud xalaat waxtu wu ne ngay jéema wax ki nga xamni yéena bokk pass pass mba bokk yéena bokk diiné mba yéena bokk lu ngeen ni bëgg ngay fexé sa su ne lila yalla may muy xam xam wala lo xamni mën nga ko wax té bokk waxé mu jariñu ci aduna ak alakhira social wessoul lolou social bi moy lolou yaangi deg sa suné ngay xaraat lo xamni soko waxé nit ki mu jariñ ko aduna jariñ ko alakhira mo ci ëpp moy le ëpp solo té ñun ci lolou lañu dëkk yaangi deg lénen li ci dess nak adina la ñun ñëpp bo doxon légui bo rombu sax mus muy waccu di nga am xolu yërmandé frère xol noko dimbalé asama doomu adama yalla dimbalé na ma nak ma am association bu mak bo xamé ñi ngi sama ginnaw docteur dahaba jité ko ñu jël ma def ma may sen ambassadeur muy association jalis bu touba yaangi deg lepp lu ñuy def lu néne dañ ma ci wo may and ak ñom ci social yek ci lepp lu bax ñu ci dox lolu ma ngi ci bay sama war kem lima ci man diko and ak ñom d'accord legi mohammed tay ji ni ba nga dalé def musique ba tay meun na ni ñakul ni amna bëss bo xamantene ni ci li ngay yëngu ben anecdote bo xamantene ni dund nga ko à travers li nga même budul ci musique sax parce que sang ñi ngi waxtaan nga wax lu am solo donc bëgg na nga ñëwal ci tout internet Activision yi anecdote bo nga ma doon netali non bay non rek ñakul ni am nga lo xamanteni ni dund nga ko boko xalaté nga contane wala nga rétane ay rétane jappalé da wa bi may bo mom dama koy baye mais dama lay netali benen dafa am benn bis bo xamni manam dañu jigé won daara ja ñew sëriñ bi jëlnu yobuñu am kër gumñu duggal mi ngi nekkon ci ginaaw jannatu mahwa mama bobu ñi jigé won xel ko ñep nek Touba doon taxawalu señ bi dañé nañ ko dajé nañ leen dajalé ñep bu ko défé mu yobul leen ci kër gogu kenn ku ne mu laaj la yow lan mo la nakari wala nangam ak sangam dila topoto dila téral ba kérok muy xam sa safara lan la mama bobu ñi nga xam ñun nekkon nañ fofu ma sha Allah lepp daan ñu fa fekk wayé xam nga rek bo xasse ba teurte nga am bis bo xamni ma andak sama benn sam ben xarit seigne sall meng doomu seigne jibril meng la ñu and di yolwani ñu ñew ci ben kër fekk leen jamono yi film marimar yagna xam nga moment bobu film bi di def succès ñepp bëgg ko ba buñ koy rediviser sax nit ñi ku talon sa agni wala dara sax dang koy bayyi kérok na kër gi ñëwoon ñun dañu ñëw fekk leen ñuy sétan rediffusion bi ñëpp dem ci kër ga bàyyi wañu wa añ ba duma ko fàtte mu wa kër ga dama daa lañ toggoon yaa ngi dégg ma ànd ak Sall Meng ñu ñëw ci bundu kër gi ma ñëw ne sarax ndongo añ kenn faale wuñu ma ne sarax ndongo añ kenn faale wuñu ma ne Sall Meng jaaral ci palanteer bi ma jaar ci bundu kër gi mu jël ci nuñ maafe bi dama daa bi ma jël ñànkatang bi ñu génn ma ne ko nag bu ñu sori nañ dugg ci tabax bee ndax bu waa kër gi yuuxoo ñu dégg leen ñu avancé nak tok ci tabax bi mu tek ci ñu ñang tak bi ma tek mayor ñeex bi ñuy sif di lek
ñun dal do jéki jéki rek dégg wu ya yoy asu ndjay gën kay leen do ngay yobul ñañ ba lool dal ngeen fa li dal xamna ni mom boko xalaté rek li boko xalaté xamna ni mom wa kër gog mom bis bu len yalla nato bañu sétan li bané a ki mo jëlon suñu añ ba li dal la xamné mom bu mu ko xalaté mom damay xam ni suñu borom rek mo mën nek na lo am solo man mi sa retan na si donc Mohamed ak li nga xamantene ni yang koy def muy musique di def ay tiant est-ce que en dehors de la musique yow am nga yenen activité yo xamantene ni yang koy def waaw xam nga lu bax mom du doy te nit da nga wara nek pour volant ci lepp da nga wara dugg fep moy ni nga waxe rek business ci lepp moy liguey lo yakarne rek warna la meuna may teranga warna la meuna dimbali ci sa aduna nga dugg ci man mom mangi ci lepp man mom ci lo xalat luma japp ni suma ci duggé lo am ci teranga dimbali sama wayjur dimbali sama bop dimbali sama njabot dama koy def dimbali nit ñi waaw kon dal meun nañ wax Mohamed Nialom 12 mai waaw man luma ki rek dugg ci lo gis lu nekk rek dugg ci donc ce digënté ak yenen artiste yi parce que récemment gis nañ la que ne jappalé nga ki nga xamanteni ni modi Kumba Gawlo ci albumam bi mo mujjé génné naka nga def ba dem ci mom wala mom mo la wo pour ngeen ñew ngeen liggéey ak yan relation nga am ak yenen artiste waaw lolu mom dama ci sawar toujours mbekté lay doon ci man dama koy wax tout temps gaay dañuy ñew nan ma diw mi ngi way sa way diw day way sa way diw ni mi def sa way nak nangam ak sangam mais ñom gis biñ ci am ak man gis biñ ci bima ci am bokul ndax man bima yi bind way yi diko way sama yene moy mu wër adina way law ñepp jot ci suma gisé ko xamni nak yeggalé na way bi fo xamni man yeggalé wu mako dama ko dama ci contane yaangi deg lolu nak nit buy liggéey ba ñepp bëgg limi def ba am ñu xamni sax dañuy jël ay wayam diko way ta sax bo néme sax musuñu gisé wala xamuñu ko lolu nit bu ko yalla may sant ci yalla yaangi deg man nak yalla dimbali na ma ba luma defal nit lu ne dana ca mandu yaangi deg ndax limay def yalla la ci jital soxlawuma kumay wax diw moma defal li wala diw mo jaar fi wala diw mo jaar fi da nga deg ndax lepp lu may def lu ne rek man ma ngi ci jital sunu borom da nga deg te japp na ni buñuy wax selal du lenn lu dul loy def lu ne na yalla tax man lepp lu may def lu ne yalla mo ci jitu ndax loy def lu ne ta yalla taxul rek liñ ci jëlé rek moy reccu suma yogon duma ko def ak metti na man waji war na ma def na ma sangam motax bala ma def dara lima ci ñëk jital moy sunu borom dama koy li may def ni dama koy def ta yalla rek tax lolu mo waral xeyna nit ñi jëw bobu lañu am ci man motax ku juk am envie liggéey ak man parce que xam nga ni momen ña nitu suturu la xam nga ni momen ña du nit buy tok di wax ay ndax bari na fi ay artiste yo xamni fi may wax ak yow ni mën na ne musique Sénégal ñoko téyé ta sen album liggéey na ci ta ñoom musuñu taxaw wax ko ta man musuma taxaw wax ko lolu nak moy suture si nga xamni yalla may na mako ko am ngor ku ko meuna wax nak baxna ku ko meunta waxit khairun man en tout cas bama koy def yalla motax d'accord avant de terminer dañuy xoss li nga xamantene ni moy suñu dernière question Mohamed Nia xana amna ay projet yo xamantene ni mi ngi ci taxaw wala mu koy wajjal wala déjà mi ngi ci biir projet yi waaw actuellement ni nak ma ngi waj tournée nationale ci mois de mai bi inshallah war nañu dem ñakurap fi fofu lañ koy tijé à part de festival salam bi nga xamni xamnañ ci rañ nañ ci ba sa bu ñëwé ñu bolé ñu ci lolu moy wané rek toujours moy liggéey bi ñi def saf na nit ñi ta et puis bu ñu démé man festival salam ku ne xam na ni bu ma ben date lañ ma ci daan jox waye tay buma démé bañu jox ma ay date moy wone ni toujours sa liggéey mi ngi avancer
kon may wax may profiter di wax Sénégal ñëpp rek nañu le 10 inshallah festival salam bi ñing koy tijé Pékin ma koy tijji la 15 aussi refisque ma ngi fa na ñëpp ñëw lolu moy yi nga xamni ña moy genn na ci datu ci mois de mai bi à part lolu la 11 ñoo ngi ñaku rap le 12 dinañ genn dem Thiès la 24 ñi ngi Djourbel la 30 ñi ngi Bambey la 15 ñi ngi Mbacké dinañ wër Sénégal dal fep fu mata dem fune dañ fa def and vote sunuy soppé bégal leen toujours and ak ñom ci li nga xamni mission bi nga xamni Serigne Sarr jox nañu ko tournée bobu dal programmé nañ ko ci mois de mai bi dinañ ko def inshallah lepp luñ ci wara def it dinañ ci ñew and ci yeen ndax sama digënté ak borom kër gi di Lamine Mamadou Lamine defena un peutul kenn événement buma xewle bu ne ci Sénégal ak fep fu mëna doon ñew na ci joxé ci alalam joxé ci dolem ak xelam kon du leen ump inshallah lepp luñ damay baye Mohamed Niamou Serigne Saliou mu tagato ak ñinga xamantene ni modi internetu Activision bala muy tagato walé rek mu laala leen ñu tout ci li nga xamantene modi ñaari dernière single yi nga xamantene gënne nga ko ndaysat ma sha Allah yalla na la yalla lafal ciat amin wa té yokku la ma sha Allah limay wax rek sama kaddu gu muju moy gërem sama staff gërëm ñi xalé yi nga xamni dañoo bayyi seen lepp ne ci sama ginaaw ñu leen wax wa xalé na mel nga xamni luma wote lu ne rek ñoo ci jitu ba taxna message bi nga xamni mom lay bëgg jallalé ñom ñoko mom moy ziar bi nga xamni mom lay préparer ngir ziar gi Serigne Cheikh di ci wo Sénégal képp ku bëgg Serigne Saliou diko dund ci sa xol wala képp ku bëgg dund ak Serigne Saliou wala ku bëggona gis ta mëno ko gis mang lay wo ci ziar bi mois de juillet lay don buñu paré suñu tournée ba paré lepp luñu wara def Serigne Cheikh mom Serigne Saliou lañuy ziaré ji anduko wa xalé namel ak soppé Mohamed Niang yépp wayé suma né soppé Mohamed Niang yi moy wa kër Serigne Saliou bi Sénégal aduna sépp bëgg Serigne Saliou ñi bëgg nañ wayé xamuñu fuñuy jaar motax ma ngi wo aduna sepp ñu ñew ci sama ziar bi ñu and dem ziar gi Serigne Cheikh mom Serigne Saliou yobul ko suñu adiyé sant ko lool dal moy message bi nga xamni ma ngi koy lancer diko jallale fepp na ci ñepp ciot mois de juillet inshallah lañu ziar gi Serigne Cheikh a part ça di gërem sama wayjur di gërem sama soxna di gërem sama njabot gërëm sama frère sama sœur sama xarit ñep sant na dal sama xol sedd na waaw abkhalana bi fadli saliha bakhilana jad bi saliha abkhawo samsan abkhawo fi sama dahrihi yaskalu minhu wajhuhu أبخاو مقمنا له هديا مباركا مسلسلا فالها لندم جيلير نانجير جنت بي سالها جمانو يا كو خيولو سالها لير غانغي مباكي يوينال جي موجوبل موبرل بريلي دوالي ودوخوت بنيو أمون سالها du yenen yasak ñepp amon saliha dara jangi mbacke yalla lay soop saliwo daj beppum nga neel serigne touba la yalla jox saliha mu samp yu yepp dox saliha gorengi mba yalla gi murid yi am saliwu mile neex na ba noppi comme ni mako waxe rek baat bu mu yëkëti bu nekk rek jàngal na nit ki nga xamanteni ni mi ngi koy déglu kon nak mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal li lañ leen indiloon tey comme invité ñu koy jaajëfal bu baax a baax si disponibilité am ñu ngi leen jox di daje beneen yoon incha allahu rabbi.